amma atteb sol yére yoo xam ne yu weesu dojor la kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko tere moom ci boppam noonu la daan soloo mooy du sol loo xam ne dafay muur dojor bi dojor buñ ko waxee mooy yax bi nga xam ne moo tiim ndëggul tànk bi kooku warta muuru wax na ci xadis ne ma zaada ala alkaabayni fa fi nnaar lépp loo xam ne dolliku na ba tiim ñaari dojor yi ci xeetu yére nee na loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ahlul xadis ñu ngi ziyaara bu baax sëñ bi ñu ngi lay nuyu waaw seetaan nañ vidéo Ahmed Lo bi seulement que xam naa dafa mel ni dafa dagg bu mënoon a continuer ñi xam ba xam li mu wax nii lan la ci teg lil amaana wala foofu la yem bon xam naa nee na ma zaada ala alkaabayni fa fi naar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la daan solo wax ji am na ay mulaaxasaat yu bëri yuñ ci mën a am bi ci jiitu mooy nañu saxalal ne yonent bi noonu la doon solo xam nga wax ne yonent bi noonu la doon solo rek yem foofu dafa yomb lan mooy firndeel ne yonent bi noonu la doon solo maanaam fan lañ riwaaya métrage yu yërewu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nangamu centimètre la daan toll lii nangam la daan toll lii nangam la daan toll bañ mën a xam ndax noonu la daan solo wala déet. ñaareel bi xam naa ne xarak bi tax muy wax lii wala ñoom ibaadu yi di wax lii mooy wàllu cëkkal tubéy nag dafa war ci mbokk yi nga xam ne tubéy bizaat cëkkal ko ibnu taymiya moo ko indi ci lislaam waaye du jàngale bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu man maa ngi koy wax te je m'engage pour toute responsabilité bu wax ji mën a jël ibnu taymiya moom moo dugal wàllu cëkkal tubéy ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom majorité nit ñi y compris moom yonent bi daanuñu sol tubéy dañ daan oddu isaar lañ daan woddu comme bi waa di ngeen di gis waa Bangladesh yi di def waa Malaisie ak Bangladesh ak yooyu maanaam ci gàttal comme ni ab ujaaj di def tey ji góor ak lu mu nekk kilifa bu solee armal du sol tubéy loolu muy oddoo noonu genre odd bu mel noonu jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom lañ daan def léegi genre odd boobu ma ne genre odd boobu naka lañ ci mun a def ba mën a cee cëkkal tubéy ne yonent bi nii la daan solo dafay laaj bu fekkee ne sunna ngay topp nga woddu ba pare woddu isaar ba pare nga doog kaa cëkkal ndax ci xel l'islam diine xel la du diine dof sër bu fekkee góor nga boo ko woddoo am na yenn guddaay yoo xam ne mënu koo gudd maanaam bu weesoo sa dojoor sër bu weesoo dojoor ndox bi du neex même serviette rek boo ko woddoo wala ñi dem Màkka di armal bu ñu woddoo seen ihram yi am na yenn guddin yoo xam ne bu ko ihram bi guddee doo mën a dox donc naturellement dafa war a am fu mu yem loolu balaa ngay ñëw ci waxu diine wala waxu xaraam ak xalaal wala waxu dugg safara dugg aljanna loolu leneen la waaye naturellement sër boo ko woddoo dafa mën a am fu mu yem bu ko weesoo rek dox bi du neex boo moytul da ngay daanu loolu benn la kon jamono yonentu daanu sol tubéy ma sa sol tubéy am na benn wala ñaaru xadis bu wax ne jënd na tubéy waaye taxqiiquñ ne sol na ko te xadis yi am na fii kalaam demal nga woddu ba pare nga doog kaa cëkkal ci ngay nekk ci sunna waaye du moment que nga sol tubéy rek yow def nga bidaa aslan kon yow waratoo wax ci sunna yow tu es disqualifié de la course ndax mënuñoo nekk ci terrain wu football yow nga dem nekk ci terrain wu basket wala ci terrain wu tennis ba pare ne da ngay arbitrer ci terrain wu football tu es déjà disqualifié de la course kon yow mi sol tubéy waroo wax ci wàllu cëkkal yére ak ku jëm safara ak ku jëm safara ak sunna ak bidaa ndax yow ci bidaa nga nekk déjà ndax yonent bi defu ko loolu luñ war a xam la ñoom ñiy wax naan nangam cëkkal tubéy nangam li tax sànq nag ma ne ibnu taymiya moo ko dugal ci lislaam mooy
mboolem ahadis yi ñëw ci wàllu cëkkal boo leen dajale amul fenn fu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam prononcé baatu tubay ci arab mu ngi tudd astirwal siin raun waaw alif laam astirwal boobu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam prononcé wu ko ci baatu xadis yi ñëw ci wàllu cëkkal Abdullahi ibnu Omar ibn al-Khattab radiallahu anhuma mi nga xamante ne moom mooy ki gën a bëri luñ riwaaye ci moom xadisu cëkkal prononcé wul baatu sirwaal boobu moom tamit biñ ñëwee ba ci 8e siècle Ibnu Taymiya ñi laaj ko fatwa bëgg na cee dugal tubay xamul nu mu ko ciy dugalee ñi ne ko léegi lan nga gis ci ñiy sol tubay bu yegg ba seen dojoor Ibnu Taymiya daal di fental yonentu bi xadis wala mu taxarif xadis yonentu mu ne al isbaalu fil izaari wa sarawili wal qamisi Ibnu Taymiya baatu sarawil boobu Ibnu Taymiya moo ko ci dugal amul ci lu jiitu Ibnu Taymiya ku indee xadis bi ci lafzu boobu amul Ibnu Taymiya moo ci dugal baat boobu xam nga lii lu dangereux la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an-naar képp ku ma fenal te fekk yaa ko tay na nga préparé sa place ci safara léegi kon Ibnu Taymiya bu waxee loolu au lieu que ñu taxaw naan ko cheikhul islam taqiyuddin dañ ko war a wax tuubal yàlla mën na koo jéggal bu ko neexee ma ne yàlla mën na koo jéggal bu ko neexee ñun amuñ ci problème mu changé yonent bi xadis bi dugal ci baatu tubay te tubay amu ci woon ñëpp xam nañ ne nit ko am xel en tout cas waxuma bàyyi ma xam na ne tubay shay sër shay'un axar maanaam tubay ak sër ils sont diamétralement opposés bokkuñu nuñ leen di ñawee bokkuñu nuñ leen di solee bokkuñu utilisation yi ñu def ci ñoom tubay ak sër moom yàlla ak yàlli la kon yonentu bi mënutoon na xam tubay romb ko fi tuddut ko Ibnu Taymiya ñëw dugal ko ci xadis bi tey jii taalibi Ibnu Taymiya jël ko boo gisee ponkal mu toll ni innama sabilu sol jënd mbasin bu rafet yàq mbasin bi ñaw tubay ci digg xeel yi di dox doo xam lu muy niveau finalement comme nitu antiquité yooyu ba pare loolu bu doon foofu lañ yem loolu c'est leur problème seen ñaawaay ak seeni kii loolu seen problème la mais fi problème bi nekk mooy takfir biñ ciy def ñenn ñi ak tabbiya biñ ciy def ñenn ñi ak tengal bi ci ñenn ñi ci ñoom di tengal ndax ci Mali ñun gis nañ jamono biñ fa amee woon doole ci xeexu Mali bi côté 2011 yooyu mais am na dëkk boo xamante ne dañ daan caw nit 80 yar bu cëkkalu tubayam loolu vous pensez que jàmm la maanaam parce que fikra Ibnu Taymiya am na fa doole dem nañ ba jàpp ne ñoom ci toll ni cëkkal tubay ci diina ji la bokk boo ko deful rek dañ laa war a caw yar te ak lën l'islam dund na 8 siècle yoo xamante ne xadis bi baatu tubay amul ci sa sëriñ moo ñëw dugal ko ci nga war a tëju ci néegi xalwa jéggalul ko yàlla defoo ko ngay caw ay nit yar parce que defuñu ko c'est un problème léegi xadisu isbal maanaam cëkkal tubay wala buubal tubay wala sol yëri bu ëpp xadis yi ci ñëw bëri na maanaa yi jegee nañu Seydina Abdullahi ibnu Omar moo ëpp luñ riwaaye ci moom ci lu mel noonu daan nañ ko laaj comme ni mu ñëwee d'ailleurs ci ay yoon yoo xamante ne marfu'an ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan ak lan moo xaraamal ñi sol ko mu ëpp mu ne al isbaalu ñu ne ko mu ne fil izaari ñu ne mu ne wal qamiisi ñu ne mu ne wal imaamati maanaam buubal ci ñetti yëf lañ koy teree mooy al izaar sër bi nga xamante ne góor ñi daan nañ ko woddu comme waa Bangladesh yi ma joxe sànq ak waa Malaisie ak yi ñuy sol ba léegi boo fa demee dañ koy def man jamono bi ma fa nekkee daan naa ko woddu mu ne ci loolu mooy izaar mu ne ci loolu benn ñaareel bi mooy al imaamatu kaala maanaam nga kaalawu catu kaala gi nga wàccee ko parce que xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanut muuru comme ni waa Saoudia yi di muuroo tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan kaalaw loolu mooy sunna
waaye fi mu toll ni ñoom muuraay jigéen yi ñoom su dee si di def nii kenn xamul fu ñu ko jëlee ñoom. alors maa ngi jéggalu mbokk yi ci dog-dog boobu dama xawoon am appel ala kulli xaalin xaw naa fàtte li ma doon wax sax mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Abdullah ibn Omar ci hadis boobu ma doon wax sàkk al isbaalu fi l izaari wal qamisi wal imamati ñu ne ci ñett la mooy ci yére maanaam mbubb boo sol comme abaya wala manteau yi gars yi daan sol léeg-léeg nga xam ne jaahiliya yi dañ daan sol manteau yu ngand di ko watat wala catu kaala xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon kaalawu comme ni nga gis Baye Niass radiyallahu anhu doon kaalawu noonu di bàyyi cat bi ci ginnaaw am na boroom xam-xam yu wax ne loolu bokkoon na ci façon kaala yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def lu bëri. léegi catu kaala boobu nga guddal ko nag ba muy watatu loolu dañ koo tere wal izaari ak sër boo woddu izaar boo woddu muy watatu loolu ñett yooyu lañ tere. léegi Ibnu Taymiya moom bi mu ñëwee mu daal di génnee imaamatu mu daal di fa dugal sirwaal mu daal di ne al isbaalu fi sarawili wal qamisi wal izaari xaw ma ban am na daal bu mu ci génnee dugal sarawil. donc taxarif bi foofu la jógee taalibeem yi nag topp ko ci loolu ba tey. xam nga ñun suñu qaida léeg-léeg boroom xam-xam yi dañuy wax ne nahnu ma alxaqi wa cheikhi ida ma ittafaqa wa ida ma ixtalafa fa kaana alxaqu awla. ñun dañuy ànd ak suñu sëriñ di ànd ak dëgg maadaama suñ sëriñ ak dëgg ñu ngi ànd wala suñ sëriñ mu ngi nekk ci dëgg. bu suñ sëriñ wuuteeg dëgg ñi ixtiraam ko màggal ko waaye teggi fa wax ji topp dëgg. loolu mooy qaida bi ida samiatum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i wa ma fama waafaqa faquzu wa ma xaalafa fatruku bi sunnati amarakum mutamassikan ma saxa fi qawlay kitabin wa sunnati ala aljamri qif in awqafatka tamassukan yakun laka baridan bal salaaman bi rahmati. waaye ñoom salafiste yi seen qaida mooy nahnu maa cheikhi wal xaqi ida ma ittafaqa wa ida ma ixtalafa fa kaana cheikhu awla. ñoom dañuy ànd ak sëriñ bi di ànd ak dëgg buñ dëppooyee waaye bu ñu wuutee sëriñ bi la ñuy ànd ak bàyyi fa dëgg gi parce que ñoom sëriñ bi moom moo gën dëgg pour ñoom. donc laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. lu mel nii Ibnu Taymiya def mooy taxrif xadiis yonentu dugal ci baat bu ci amul. man bu ko sama sëriñ defoon ma kulli ixtiraami lahu dinaa ko màggal waaye wax jooju duma ko ci topp dama koy compter ci njuumteem yi. alors foofu nag ci la problème bi jógee cëkkal tubay ci téere Ibnu Taymiya nga koy fekk ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp mazhabam. léegi mu des xadisu lafzu bi man jara sawbahu wala man jara izaarahu képp ku watat. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boroom xel la moo ëpp képp ku am xel yonent bi moo la ëpp xel te ba muy wax itam ay boroom xel la doon waxut ak ay dof. yonent bi bu ne képp ku watat izaaram wala mu watat xamiisam kooku yàlla du xool jëm ci moom bis penc. xam nga watat lañ wax watat. Ibnu Taymiya ñëw dugal ci sirwaal muy baatu tubay. wahabiste yi topp ko ci jël seen tubay yi di ko cëkkal bay mel ni léeg-léeg ay dessin animé doo xam lu ñuy ñëwoon. bu doon am nañ xel seen yuur gi ay xel moo ci bu doon seen yuur gi ay xel moo ci nekk waaye du ay ngooñ. waroon nañoo xam ne commencé ko ci Ibnu Taymiya ma wax ji ak ña ko ci topp waroon nañoo xam ne tubay kenn mënu kaa watat aslan tubay duwul lu ñuy watat. ñun góor yi en tout cas ñun góor ñuy sol tubay ñun xam nañ ne tubay duwul lu ñuy watat ñun. tubay moom bu guddee ba gudd da nga koy dëggaat waaye doo ko watat te yonent bi waxut ku dëggaat yéreem yonent bi ku watat la wax. léegi bu yonent bi waxee ku watat yow nga ñëw jël baatu tubay dugal ko foofu te xam nga ne aslan tubay bokkut ci ñiy watat mooy ne yow wax dëgg yàlla ñi taaxut taklif yow wàcc na la parce que yow bokkoo ci ñi am xel ñi ñu war a waxat te sharia borom xel yi lay waxal. tubay bokkul ci li ñu war a watat tubay dañ koy dëggaat te yonent bi waxut ku dëggaat yéreem yonent bi daf ne ku watat
bépp baat bu yonentu bi prononcé dafa am maana bu muy joxe ci sharia kon yonentu bi xamoon na baatu dëggaat teggi ko fa utiliser baatu watat du moment que mu utiliser baatu watat mooy ne tubay génn na foofu tubay kenn mënu kaa watat bu doon gudd bay toll 5 mètres ci suuf doo ko watat da nga koy dëggaat te aslan tubay booy dëggaat sax da nga du mën a dox dox bu neex te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni sharia bii sharia civilisation la maanaam watat dëggaat sa tubay loolu bokkul ci faxru bokkul ci xuyalaa loolu ci dof la bokk ak ci tilim bokkul ci faxru dëgg la boo solee mantu bu gudd muy watatu wala nga sol nga kaalawoo kaala bu gudd muy watatu jamono bu njëkk ba mën nañoo wax ne da ngay jaay ne da ngaa am piis bu da ngaa am xaalis boo jëndee piis bu cher da ngaa am xaalis boo jëndee piis nit ñaa ngi fi amuñ luñ sol mais tubay moom as lan koo gis muy dox dëggaat tubayam sax da nga laaj sa bopp kii est-ce que fukk yi mat na tey jii boo toogoon léegi sa buntu kër gis benn waay di dox di dëggaat tubay ji lim sol lu mu cher mais tu te demandes est-ce que kii fukk yi mat na contrairement ak manteau wala kaala tey jii bu nit ki di dox manteau bi di watatu nit ñi taalibe yi di daw ci ginnaaw di ko téyel wala muy dajale manteau bi di ko kii di nga wax ne xëy na xuyalaa la parce que dafay jaay nit ñi ne li leen jomb wala li leen të man moom lay wat moom lay fobeere mbedd mi kon wax dëgg yàlla bu ñu xooloon masala bi ci jaanib boobu problème du am tubay kenn mënu kaa watat de koy dëggaat te tubay moom képp ku koy dëggaat sax baatu xuyalaa yow kenn du ko utiliser ci yow baatu dox ak baatu wér la ñuy utiliser am xel wala ñàkk xel fukk yu mat wala 950 yooyu doxee moom la ñuy wax waaye du ay baatu xuyalaa xadis bi amaat beneen xaydu moo xamante ne ni lu am solo la pour ñu bàyyi ko ci xel mooy xuyalaa képp ku def loolu ngir xuyalaa ñi déggee ci ne képp ku ko def te xuyalaa taxut yow àtte boobu wàcc na la ndax Seydina Abubakar xadis bi mu ngi ci Buxaari bi yonent bi waxee loolu mu ne ko kon man xaaral ma préparé sama sër bi parce que sama benn côté sër bi dafay buubu mu ne ko yow bokkoo ci ñu koy def ngir xuyalaa maanaam yow boo ko doon def fii ba àdduna bi tukki itam yow yàlla du la ci sax parce que yow li ngay def te xuyalaa taxut kon ndekete léeg-léeg nit ki mën na buubal yéreem sax te fekk xuyalaa taxut comme ni nga xamee ne ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yéeg ci kaw min bari di buubal yéreem bi mu soloon mais am na sax ci ruq yoo xam ne buñ fa duggee xuyalaa bi dafay dagan loolu nag xam naa ne ñoom seen gëstu yeggul fa te waxoon naa ne dañu wàññi di leen jox xam-xam ci meere nañ leen bàyyi ñu dem gëstu ji ko mais am na ruq yoo xam ne buñ fa duggee xuyalaa bi yonent bi ci boppam daf koy tagg daf koy gërëm kon wax dëgg yàlla cëkkal tubay bokkut ci civilisation cëkkal tubay bokkut ci nité tubay boo amoon tailleur bu mën ñaw professionnel tailleur nga ne ko ñawal ma tubay bu ma jot ci sa dojoor bi la koy natt du weesu dojoor bi du cëkk dojoor bi itam bu weesoo dojoor bi rek tailleur bi mënul natt bu cëkkee dojoor bi rek tailleur bi mënul natt te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ne li gën ci mbir yi mooy lu diggu doomu xayrul umuri awsatuha bum ëpp bum manqué kon le fait que nga ñëw sa tubay cëkkal ko rek mooy ne soit yow wala sa tailleur bi am na ko ci fukkam manqué le fait que nga ñëw sa tubay mu gudd ba ëpp ba nga koy dëggaat soit yow wala sa tailleur bi am na ko ci ay fukkam manqué mais tubay bu normal ci dojoor la yem foofu lay fitraay doomi aadama dogal pour mu yem fa te foofu la ko nit ñi di yemale te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ñëwuma pour dàq bépp aada boo xamante ne aada bu baax la kon fitraay doomi aadama mooy ne tubayu góor moom ci dojooram lay yem bi ci topp mooy libaasu shuhrati maanaam boroom xam-xam yi wax nañ ne bokk na ci liñ daan bañ ci loolu mooy ku jamono jooju comme alal amutoon comme ni mu amee jamono jii tasaaroo donc ku daan sol yére yu ngand sax nit ñi dañ ko daan joxoñ libaasu shuhra la woon waaye léegi nag contraire bi moo am léegi kuy cëkkal sa tubay yow yaay libaasu shuhrati parce que shuhra libaasu shuhra weesuwul nga ñëw ci mujtama boo xamante ne ñëpp benn tànk la ñuy doxee nga ñëw ne yow da ngay doxee ñaari tànk kon ñëw ci mujtama bu mel ni bu Sénégal wala ci suñ dëkk yi
nga xam ne ñëpp seen tubay yi normalement tubay normal ci dojoor lay yem yow nga ñëw cëkkal sa tubay ci sa digg xeel yi mel ni ku ay fukkam manqué mais yow libaasu shuhrati boobu ñu doon aaye moom ngay def tey Ayubu Saxtiyaani la yaakaar naa wax na ko nee na fii ma mada kaanati shuhratu fii nu mu ko waxatee woon fii tazyiliha xaw ma wal yawma ashuhratu fii isbaaliha am na daal nu mu ko waxatee woon ala kulli xaalin maanaam wax ji mooy ci li weesu woon shuhra bi mu ngi nekkoon ci guddal yére yi ba muy buubu waaye tey contraire bi moo am shuhra bi mu ngi nekk ci cëkkal yére yi kon yéen waroon ngeen a jël darsu ci loolu ne serait-ce que pour bañ libaasu shuhrati ngeen sol seen tubay comme ni ko mujtama bi di solee normalement ngeen bañ a wuutee ak nit ñi ba nga xam ne foo romb ñi lay joxoñ wala foo dugg am benn différence ak nit ñi distinguo ak nit ñi bokk na ci civilisé foo dugg nga fexee mel na nit ña men bu fekkee ne loolu wuute wut ak diine bu fekkee wuute wut ak bañ a gus te sol sa tubay mu tegu ci sa dajoor wuute wut ak diine wuute wut ak bañ a gus bal sol sa tubay mu yem ci sa digg xeel yi sa léeg-léeg balaa nga gën a meg gis koo xamante ne xeelam yi mu ngi mel ni ku diw fëriñ bu weex mel ni koo xam ne seen koñ amul diw weex tàll dilim da nga koy gis di bëgg a wëccu donc yooyu ngeen war a bàyyi ngeen xam ne daal vraiment gënu leen fee dégg kenn xadis gënu leen fee dégg kenn fiq ci xadis gënu leen fee am kenn fiq ci diine bal seen sëriñ Ibnu Taymiya moo leen réeral ngeen ànd ak moom ci réeru googu noonu allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuna annahum yuxsinun mu des masala bu mujj mu des masala bu mujj ci xadis bi masala bi nag li tax ma koy nettali man toujours dama cee mës a am bés ak sama benn professeur bu ñu doon jàngal professeur bi saa yu ñëwee rek buñ jàngee ba ñëw ci xadis yooyu dafay wax ne comme ni Ahmed loo waxee ni ma asfala al kaabayni xawma lan min al izaari fa fi nnaar wala ma asfala al kaabayni fa fi nnaar maanaam lépp lu weesu dajoor yi rek mu ngi safara benn jour mu wax loolu ma daal di ekkati loxo laaj ko benn laaj boobu nag dafa def ci sama mémoire ba tey te man sax xaw ma woon lu tax ma laaj ko sincèrement parce que dafa ñëw faj atan dafa jàng ba yegg ci xadis bi ne bépp yëre wala tubay wala nangam bu weesoo dojoor loolu safara la jëm ma daal di ekkati loxo ne ko xadis yi nga fi jàng ni yëpp ma ne ko ba léegi déggaguma foo ñu waxee ne waa ji la ñuy yóbbu safara maanaam yëre bi ëpp métrage bi ëpp centimètre bi ëpp moom la ñuy dagg morceau boobu la ñuy sànni safara waaye duwut tànki waa ji duwut jëmmi waa ji wala bu fekkee dafa am ci turuqu xadis bi tariqa yu wax ne tànk waa ji la ñuy jël dugal ko safara wala jëmmi waa ji la ñuy jël dugal ko safara nga wax ñu. billaay suñ professeur bi commencé di ñaq di muus depuis jour boobu noonu bu ñëwee ci xadis yooyu daf koy teggi wala mu raayal jàll mais ci tengal boobu mu daan def ca la ko bàyyee. kon ñu déggee ci ne maa asfalal kaabayni min al izaari fa fi naar min al izaari lañ wax min al izaari maanaam sa sër bi nga woddoo mu gudd ba weesu sa dojoor centimètre boobu ci sër bi weesu dojoor bi moo xam vax la moo xam Lagos la moo xam Getzner la moo xam whatever centimètre boobu la ñuy dagg morceau boobu la ñuy dagg dugal ko safara waaye yow sa tànk bi yoonam nekku ci. léegi où est le problème bu fekkee morceau dugg na safara ngeen bëgg fee xaaj diina ji ñaar morceau Getzner bu dugg safara wala morceau Lagos bu dugg safara wala morceau Khartoum bu dugg safara ngeen bëgg fee ekkati yow man xëyam te waxtoom jotagul dem leen ngeen jàngi fiq ci xadis moo gën ngeen nekk fii di bambami di mel. ala kulli xaal maa ngi jégalu damaa nekk ci ay guddi am na yoo xamante ne yu bëri bëggatuma di ci dugg mais daal cëkkal tubay bokkul ci diine l'islam